tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo mu nekk loo xam ne dafa mel ni jamono bii ñuy wax ak yéen demande la si patriote yi ngir ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem seeti ki nga xam ne nag moo di Serigne Moustapha Sy waaye tamit pire ànd ak Pastef si élection législative yi ginnaaw bi ñu gisee ki nga xam ne nag moo di Déthié Fall daal di retourné rek nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko mu nekk acte boo xam ne ñu si bari doon nañ ko ñaan waaye nag mujjee na antu ndax dañu gisoon que ne nag ñii di waa pire kii di Déthié Fall wi ñu aw nekkul yoon woo xam ne daal yoonu wu gën si seen carrière politique mu ngi noonu ñu bàyyi leen nag ak vidéo bu am solo bi nga xam ne nag daan nañ ko si amal ak réaction yi nga xam ne nag patriote yi daan nañ ko si amal jaa ngeen jëf. kon gars yi ñu wàcce waat tempérament yi encore une fois jàppale leader bi encore une fois président Diomaye bu ma soñoon mu dem seeti Serigne Moustapha ndaxte Moustapha Sy diini bëri na ci ay patriote ñu ngi ci panel bi fii heure bu cotisation jotee ñu cotiser te ñu ngi sonn ci Pastef ñu ngi def lu nekk frustration day am parce que kii seen sëriñ la kii seen leader politique la man am naa sama benn nijaay sama famille boo xam ne nijaay la si man moom ak sama yaay ñoo bokk benn papa boroom xam-xamu nasaraan la macha allah bu ma dugg ci ay détails mais ñi nekk ci panel bi fii di ma dégg xam nañ li muy wax tuddee na sëriñ bi doom seen relation te ñoom it seen taxawaay ci combat Pastef xam neen ko man xam naa ko même sama jarbaat bi ma nekkal fii comprendre nga kon wax dëgg yàlla keroog maa ngi dajeeg frère Omar ñi nga mu ne ma waaw imaam naka projet bi mu ne ko gars yi ñu ngi mbërëng de mu ne ma mais Serigne Moustapha moom mooy projet bi am taxawaay bii nii ma ne ko non réeroo amul ñàkk waxtaan moo am du ñàkk xëy na président Diomaye dana dem foofu ziar ko parce que gars yi frustration dafa yàgg ci àddina yonent yàlla Yuusufa alayhi salaam lan moo indi problème ak doomu baayam yi sax parce que dafa gént ñëw nettali ko baayam ba Yaquba alayhi salaam baay ji gis ne kii kat ab saalihin la comme yonent yàlla Yaquba moom ab yonent la woon comprendre ngeen léegi nag fu mu toog bër yi di daw ci Yuusufa alayhi salaam dem na nag ba fiiraari dugg ñee jàpp ne seen papa daf leen abandonné wala kële la gën a bëgg frustration la tey le fait que ñoom Mawlud ni mu amee importance ci ñoom nekk grand rendez-vous gouvernement bi kenn demu fa xam nga loolu mën na indi frustration mu am nu mu waxee est-ce que gars yi fii ku nit na parfait ko nu ma leen ko waxee te seytaane ndem moo fekk maam Adama alayhi salaam àjjana génnee ko fa léegi nag man j'ai l'impression que ne am na ñenn ci nit ñi ñoom jàpp nañ ne ñoom wax dëgg yàlla dañoo parfait du ñu juum seytaane sax mënul si ñoom dara subhanallah te loolu nit ci kaw la koy wax mais fii ku wéet xam sa bopp fii kenn parfait wu sama gars yi kon sëñ Moustapha benn instant mën na def communication boo xam ne xolam la waxee wala émotion comprendre nga comme man comme ni ma ko waxee woon keroog moom sëriñ bi yàgg na nekk révolutionnaire depuis si waajuram bu góor ba sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum moom it aussi mu amoon benn taxawaay kon tey xel mënul nangu sax maanaam logiqueul sax ñu naan dañuy dem di ànd ak Macky Sall man dama jàpp ne loolu c'est une honte comprendre nga c'est une honte c'est-à-dire loolu logique moo ko nanguwul quoi ñoo xam ne yéen a àndoon démb ak bërki démb di xeex ba jógee fi Macky Sall nga gis jour boobu panel bi fii am na ay combattants yoo xam ne ñu ngi may dégg xaalis laa leen yóbbante pour ñu dem Tiwaawoon mais si nguuru Macky Sall rek nga gis ñu dem sulli ab néew pour humilier Serigne Moustapha ñun ñëpp ñu taxaw combattants yi débarqué ne dañuy dem Thiès pour jàppale ko parce que moment boobu ñu ne ñoom la woon mais imagine kooku la doon teg noonu dem sulli néew bëgg laa déstabiliser
ñun ñu àndoon xeex tey waa PUR ne dañuy dem ànd ak Macky Sall def intercoalition loolu catastrophe la moo tax kon ni ma ko waxee su ma sañoon président Diomaye dem seeti Serigne Moustapha président Ousmane Sonko musuma koo vaar mais tey dinaa ko vaar wa in taifataani min al muminina ixtatalu fa aslihu baynahuma ba aaya ba jeex suratul xujuraat moom président Ousmane Sonko jamono yi muy jàppante Macky Sall heure bu demaan si kër kilifa diine yi aaya boobu la doon indi di wax naan ay ñaari jullit buñ yàquwantee caaw beewoo defar leen seen diggante kon ñun dañoo pare pour defar diggante boobu moom président Ousmane Sonko moo ko doon wax jamonoy Macky Sall heure bu demee si kër kilifa diine borom xam-xam aaya boobu lay indi suratul xujuraat di wane ne ay nit bu ñu yàqoo da ngeen war a defar seen diggante xool ka nga xam ne moo nekkul ci dëgg moom moo tooñ ngeen ne ko génneel si lii nga nekk bu bañee nag yéen ñëpp ngeen ànd sot ko kon ñun en tant que ay jullit en tant que ay patriote di partisan di militant wu Pastef li ñu koy ñaan mooy mu fàtte lépp te jéem a fexe rafetlaatal digganteem ak sëriñ bi moom it mu bàyyi lépp fàtte lépp jéem a rafetal te xam ne moom wax dëgg yàlla la mu waroon a xeex jeunesse am yëpp xeex na ko pour Sénégal kon warul mun a ñëw ba tey di jëlaat beneen position mais Macky Sall mu bon mu xaraam mi mais kii kan mooy ànd ak moom suñu néew la def ci taalibe sëñ Moustapha yi mais loolu lu ko gën a ñaaw lépp ngir humilier sëñ Moustapha mais imagine ñaaw nañu tee war a ànd ci ay élection mais lii catastrophe musiba ma bokku ba benn vergogne benn xont boo xamante ne que nii kenn mënu la ko wax xam nga léegi nag dama jàpp ne opportunité la tey président Diomaye dem te toujours gars yi nañ leen di yor jukkoy puso ñun nekkatuñ ay opposant ñun ñoo yor nguur gi léegi te ñuy jéem a am melo jaamu yàlla yooyu yàlla di wax Ibadu Rahman yàlla nañu ko yàlla def parce que yàlla dafa am tànneefam ci ay biiru jaamam te jaam yooyu lu tax yàlla tànn leen def leen ci ay biiru jaamam ñii ay tànneef dafa am ay melokaan yu nekk ci ñoom loolu lay wax wa isa xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama ñooñu de si seeni melokaan bokk na ci buñ demee ba réeroo dañuy wax jàmm mais gars yi léegi am na ñoo xam ne sempre foo ko rek safara gars yi safara déreet lijjantiwul réew wallahi alazim moo tax président Ousmane Sonko bu mu demee ba xam ne lii du sotti dafa jëlaat beneen yoon te ba mu jëlee yoon boobu yàlla may na ko ndam lu ki dube daan na ko wax ci africain yi faaya safara déreet lijjantiwul situation yi kon gars yi ñun ñëpp nañ leen yor jikkoy puso ñu tappewaat xol yi jéem a wàññi tension politique bi c'est très important gars yi 10 ans ñu ngi dund ci fitna jël pouvoir bi mais mënuñu war continuer di dund ci fitna comprendre ngeen ñi nga xam ne nag ay ñoom bañ neen mooy ay nanu baxal ak Barthélémy Dias 7 ans yooyu ñooñu seen mbir ñun dinañ ko lijjanteeg ñoom mais ñi nga xam ne tey wax dëgg yàlla man entendre bi am nañ seen digganteeg Pastef mais du mbañeel ñun ñëpp li ñu war a taxaw mooy fexe jàmm dellu si waat foofu loolu la ñu yàlla digal loolu la ñu yonent bi jàngal sama gars yi man lii mooy li nga xamante ne que ne waxoon naa ne dinaa ko wax xam nga vraiment di jaajëfal gars yëpp nag lépp lu ci jub ñu xam ne subhanahu wa taala la lu ci dëng ñu xam ne jàmm bu mat di la waaye encore une fois vocal yi bëgg naa mu dem ba yegg si président Diomaye ak président Ousmane Sonko ñoom it aussi ñu bàyyi seen xel fii bépp nguur bu dugg ci catastrophe ay nit ñoo la dugal ci catastrophe même Moussa alayhi salaam benn instant convaincre woon na Firawna mais kàccoor ba àndandooram bu bon ba moo ko ci génnee fii bépp nguur gu fi dérapé nit ñi ñoo la ciy dugal waaw kii bugg la kii sa noon la xam nga kii baaxul kii bu sa noon doo dund créer la ay noon man ne du ma mës a créer président Ousmane Sonko ak président Diomaye ay noon non comme ni ma ko waxee ku mel ne ay nenu baxal nag ay Barthélémy Dias ñu mel ne waa Benno Bokk Bakaar ñenn si ñoom parce que même Benno Bokk Bakaar am na ñu baax
parce que ñenn si ñoom ñoo leen jël ay information heure bu ñu bëggee faagaagal président Ousmane Sonko ñu ñëw wax ko mais ñooñu mënoo jàpp ne dañoo bon parce que ñu ngi def le tout pour sauver président Ousmane Sonko du dëgg. voilà am na ñoo xam ne nag ñun comme déclaré nañ ñu guerre ñun tamit déclaré nañ leen guerre te ñun ak ñoom la biir Sénégal mais ñooñu ñun ak ñoom la te dinañ si ñëwaat mais pour l'instant daal vraiment bu ma sañoon ñun ñëpp ñu yor jikkoy puso gars yi wàccee xol yi tàppe xol yi gis ngeen même keroog discours bi nga xam ne président bi yëkkati na ko jëmale ko ci opposition mu leer na la amul benn kàddu bu ñagas bu mu yëkkati jëmale ko ci ñoom parce que moom am na xel ak xalaat ak tawféexu rabbul alamin que nekk léegi ñun ñoo sol caq bi képp ku dib Sénégalais ñun ñoo lay jiite te gars yi yàlla li mu waxoon yonent bi mooy wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin nit ki boo jiitee ay nit da nga leen di yërëm soo bëggee yàlla yërëm la boo bëggee jàmm wàcc ci réew ma léegi nag mu ngi noonu nit moom bu fekkee waxu yàlla waxu yonent bi mënu laa convaincre yow la nga jàpp yaa ngi ci jàpp rancune parce que nit bu fekkee dafa bon nga ñëw fekk ci ko ci bonam lan mooy réponse bi man maa la gën a bon effectivement yaa ko gën a bon yaa ko gën a yées parce que fekk si loo ci nit da ngay jéggale di jéllale comme ni ma leen ko waxee rawatina koo xam ne xëy na mun naa ne malentendu moo am seen diggante ak guerre de positionnement parce que seytaane mooy dugal nit ba mu jotee nit ngir jigéen seytaane mooy dugal nit ba mu jàppanteeg nit ngir xaalis seytaane mooy dugal nit ba mu jàppanteeg jabaram wala yaayam wala papam politique gi nag léegi ñu bëri nag léegi jàpp nañ ne ñoom dañoo parfait ñoom good fine nice ñoom dara duñ juum dañoo parfait subhanallah asalaamaaleykum wa rahmatullah